aux places de la. jawriñ bi ñu dénk wér-gu-yaramu askan wi te mu tudd ko léegi moom mi ngi tontu ñiy wax ni dafa am lu leerul ci projet jaay lenn ci suufu hôpital Aristide Le Dantec ak tabax bi moom docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye nee na mi ngi xaar ñi ne dañuy def ab enquête parlementaire ñi ne dañuy plainte itam nee na moom taxaw na di leen xaar ndax waxtaanoon nañu ak kilifa hôpital bi yépp laata ñuy def lu ni mel dafa xëyoon moom docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye dem ci bërëb yi ñu toxal yenn ci service hôpital Aristide Le Dantec ñu déglu ko ci micro Fatima Touré ak Alioune Diagne. Ils ont conclu avec son excellence qu'on doit reconstruire Dantec. nga xam ni ñoo ŋànk hôpital Le Dantec commencé ko ci président conseil administration bi ñoom ñëpp dañoo demoon gis président de la république Macky Sall waxtaanee ak moom mbiru hôpital boobee et yéen ñëpp seetaan ngeen ko ci télé bi ba ñu génnee ñoom ci seen bopp ñoo wax ni d'accord nañu ngir ñu defaraat hôpital boobee ci 3 hectares. Il faut même pas essayer de me poser des questions. Le moment venu, faites vos enquêtes parlementaires, c'est votre... tey nag ku mu neex mun nga taxaw wax ni da ngay def enquête parlementaire loolee sa droit la mun nañ ko def dëkk bi dafa am yoon wante lu mu ci munti doon lépp rek dina leer. ku ma porter plainte ma wuy ji mais foog naa nag kenn du ma porter plainte état la ñuy porter plainte te état am na agence judiciaire de l'état buñ ci eggee ñëpp dañuy portante plainte. ba ma porté plainte docteur kenn porté plainte mu mel ni njamala kaay wuy see ay kese. docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye ñu wax ci leneen.